Tumele TV mbekta ak contante li ñi am saasu ne di jakkalo yeen sen émission bi di beauté orientale tay nak sidi lañ wa sidi la sidi ñewna fi ci Tambacounda les garçons là ñom sidi ñew nañ artiste yu joggé Dakar ñew nañ artiste wa Tambacounda tamit ñepp ñew nañ duma def dudul and ak sama cameraman bu ñaawul bi muy jaaratu lay tay mom la andal buñu bu ci kanamé ñu dugg ci biir xol gaay lan lañ sañsi ak lan lañ dar tay fi ci Tambacounda big up Voilà, je suis là comme toujours, accompagner ce groupe préféré, accompagner groupe bi nga xamné kuma xam ñom nga ma xamé wa ngeewel gi musique ñom la andal tay. Tay wa ngeewel gi musique lan lañ nar tay ci concert bi. Xana lu tok, xana lu neex, nga Yalla dafa dogal Tamba daf ñoo jox bop. Ñu fasiyene nak wonne wa Tamba sa suné suñu soxla ñoo ngi fi du xaaliss du dara. C'est juste que né dañoo bëgg beauté comme niñ koy waxé beauté orientale. Orientale mo ñu ñor Tamba mo ñu ñor donc bu fi événement bu melni amé Sidi Diop ñew ñu wo wa ngeewel gu musique pour ñu ñew def première partie ce sera un plaisir de le faire wax deug fa neex yalla lolo ñu seen taxaway tay fi xam nga bañ amé stade yagul suñu tribune yi bañ ñuko tabaxalé yagul ñu bëgg mu defal ñuko dom rek ndax ñu nit stade yi ñi ciow Dakar ñu am ci ñoo nit nak xamna ni bu wacce buñ ko yëkëti wa day neex donc bu wacce buñ ko yëkëti wa té dina neex ñu dugg ci biir xol gaay Wow, suma tank mo xolal ñew bëggal suñu xol rek ñew ci Sidi Diop bi am na ab record gi ba légui dara yëngul kon ko muy doga yëngu ñu baye lepp ñew pour téwé ko am diko ci sante nak diko ci gëreem limu ñew ci Tamba mu nekk doomu Tamba mu reconnaître lool nonu am ñu koy ñaanal na ci kanam ci waralé yow parce que dafa né ab record gi réew mi dina yëngu tay nak mo ngi Tambacounda Tamba tay nan la wara démé tay tay Tamba mu wara mel mu temba mom ma gaay dañu waron di genn ñepp wara genn ñew xam accompagne woni ko Siri mom ci dekk bi la dekk te ñun ci dekk bi lañu dekk am li mom amul lu mom lu ko gëna ba rafet amul lu ko gëna nice suñu dekk ci bopam am way kat bu xamanteni ñepp ñuko soxla instant ni bu baye dekk yëpp ñu wax ci dekkam dañ ko wara genn wuyu ko bu baax ba li nga sol e boko han bu nga sol ba e boko non dama ko simple rek parce que Siri mo ñu findi dañu wara Masyaallah bëgg dëkkam fi la dëkk masyaallah li nga sant ba ha li nga sant ba xé boko non non xém moko ben yoon nga do ça va bien ma ngi tuddu mohammed madena waaw ah wax dëgg yalla sidi diop moy ko waral quoi sidi diop bu baax la vraiment mu ngi avancer lo musique tamba ci kanam kanam momat motax ma tayo fi tay wa content nañ mu ba ndax te man wile fm sama radio la amina xamna ko sax sama fans la tout temps dama koy wo wa yeen aussi ken du yeen ci kaw ci kanam rek ok wa Nah, sama doma xewle rek Sidi Diop mu marene ma may doomu Tamba muy doomu Tamba donc sama marene jar na ma déplacer au Dakar ñew wuy ci ko ba xewo li nga sante ha ba xewo li nga sante non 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 lool sama yeuf la min nako ma yeuf la ma bi nga ñewé
fi sama dekk la fi la juddo fi la yaro fi la magge fi la fekk ba sama wayjur fi lañ len denc kon fi sama dekk la te kuma xam xam na ni je suis fier d'être une tambacondoise lan ngay wax jeune tamba yeb gu melni comme yow mais nañu foncer nañu gëm yalla destin dafa am waye nangu dafa am lu yalla dogal rek day am xamna ko torop sax parce que je me réveille en gueule bégal sama fanx mais bon nga tambe moñ ko permettre parce que pourina ma paré voilà lan moy sa délégation qui a dirigé le distinguer de l'émission dima ko gissé pour l'instant mo nga réussir parce que tamen bon amol lu am ay nit parce que déjà ni ñi yaangi ñu mais sama projet lene kessa la bon bëgg na carrière solo bi mo gën ci dam ci kanam quoi en fait mais ak étude bi tamit xamna dina ci djema xol lamay def rek lan ngay wax jeunesse tamba yi ñu bëgg way comme yow ah voilà jeunesse tamba yi lene la indi wax moy buñu décourager nañ dem rek ñu xol ni que ni ñun tamba la ñu am yeen comprendre moy suñu fierté donc buñu démé ba dara am luñ xam dal fi lañ ko investir dal man lola non la di wax ba li nga def ci kaw sank xéwo ma suma ka xéw merci beaucoup donc la ñu wax jeunesse tamba bi ñu bëgg mëne comme yow genre bëgg way bëgg parce que c'est pas facile nek Dakar ñeu def ko clip bi sétal nako ma sha Allah nek na trop la ngeen wax jeunesse tamba ba lu mu leen di wax rek xam nga lepp lay def gëm gëm la so amé gëm gëm diko def day yomb mais so amul gëm gëm té def diko def du mësa yomb comprendre man dal limay wax dal jeunesse tamba ñu bari ngi fi am nañ talent comprendre xeyna peut-être dañuy xol ku ñu pousser rek dem kanam mais suñu xamé ni rek ñun suñu bop am nañ gëm gëm bi rek may lool dinañ demal suñu bop tamba té waxo ngeewel gi waxo dara ñom ñoy def topi ci Tambacounda sabaro soare bu nek ñom ñoy ci dem duma def luddul bay len ñu nuyo ñu présenter wu señ bi no def sante yalla nak rek sante yalla ku bax ma ngi sante senegal di sante ñep man la baba yor groupe yor musique anak sama doomu nek sama rak ñew tew ci ci studio job bi tay lo dara def ci kaw tay non fi tay day wacc tay dañ ko béré ndax tay Tamba mo ayé Sidi Diop lay doomu Tamba bu ayé rek Tamba mo ayé mo moy borom musique yu neex yi señ bi no def wa ma ngi leen lu bax de sante bax aliou la aliou badara djéñu aliou lan nga dara tay def tay ci kaw tay lu doy war liñ tam la lo xamantene yag nañ ko def vraiment tay mom inshallah dañ leen lu bess tax comme on le dit, tout début n'est pas facile. Nous sommes gorgorouda avec le petit moyen qu'on a. On se débrouille quand même. Yi limay wacc buma yegge lako wa Tambacounda di xam ma la wax lolu baaru tay mu da ngay taxare tay dina melni ñaari dof ya don xex atelen day metti torop barki borom Touba parce que nak yalla deug neexul mais Tamba mako mom lila yalla dogal kon bu Sidi Diop de ñew don doomu Tamba juddo ci dekk bi yaro fi di fi fekk ay rakam kon wa yor la nak ñu ñew jappale ko ci bokkando liggey bi wax deug yalla waaw amuñu temps dal waye mayuñu ken temps bon man je me présente the best seller The best seller, bon, du directeur artistique Sofitel Musique, donc du directeur artistique aussi du job. Donc, on a organisé les gars qui ont été conservés. Donc, il y a là, nous sommes fiers aux filles, les gars. Nous sommes une terre. C'est une fille Tamba pour une première. Tamba, il y a un peu de temps. Depuis le donc, il y a un peu de temps. Tamba. Mais il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Parce que Sidi Diop doomu Tamba la to wa Tamba dañ ko bëgg donc ñu doon def ben tournée jaar Kaolack ñu ni pourquoi pas ñu ñëw dëkkam mais gis nañ ni wa Tamba ma sha Allah japp nañ ci te prépare nañ def yenen Tamba inshallah rabbi inshallah donc après corgi j'espère que narul yomb
non do dara ci yom semaine prochaine di ngeen gis ay vidéo yu dope ay so yu nice wow inshallah ora okay inshallah thank you day ne jakala just bu nice duma fatti dalay wax tay mama abiyé ci ko bëss souf just no dé ma ngi ci jang no ci tay bëss bi tay wa affaire bi mu ngi nice vraiment ñu content lu diko rafetlu bu baaxa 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 ba content nga wa content content direct wa weli tv mom ak gaay mom vraiment ñu def liggéey bu nice affaire bi ñu ngay taxi code di rafetlu vraiment ci kaw ci kanam rek yor boutique bu mak fi ci Tambacounda kenn kenn tuddu ñeneen ñaneen ñi té tuddu ñu la yow lo ci mëna wax bon deug la ndax té lo gis ak yalla moko dogal parce que bari na ñi nga xamne ñu ngi fi buñu sañonté dañuy melni man mais jam ak pexam ma yalla ak dogalam vraiment di rafetlu lolu té nit ñi aussi amuñu seen fay ndax té bëgg bëgg koy fay donc kenn ku nekk mu leen ñu dé santé ndax té dafa neex quoi tu vois donc di ñaanu yalla yalla xef doli vraiment ci kaw ci kanam rek waaw machallah content dal content dal mën nga ñu wax sa adresse boutique ak numéro téléphone bi waaw bon c'est super nice mu ngi nek au quartier Saliguene may nek après boulangerie bi numéro bi 78 353 2256 wala 78 114 6751 kep ko xamné bëgg nga muy habillement muy jean muy body muy lacoste soit muy combinaison wala dal wala lo soxla dal ko ñëss soxna di ko am wa di goor ak jigen lepp lañuy jaay wa ma sha Allah lepp lañuy jaay wa mom amul ragal mom day ragal ñu habillé pas juste pour nice ko ci sou bëss mo entourbé I'm
Thank you.
Comment tu as fait ça?
ibu kurut doomu tamba la mo def ak t-shirt bu rafet bi terale mako ibu tera nga du tuti content na ci te dina ko sol beug yek ibu kurut merci beaucoup way fi ni family bi dama gis ni nga mel ak sama yaay man ko beug sama yaay ma beug la boko beug beuguma la sama yaay boko beugé beug na la boko respecté respecté na la boko beug beuguma la ñoo ngi ni jakarlo ak sidou job ñu laaj ko impression nu mu jotté dundé concert bi waaw ma ngi lay xiaré bu baakha baakha baax han wa Willy TV ma ngi len di bëggé bu baakha baax sama xol sédna trop ci yeen vraiment no gissé wa tamba tay waaw contane xam nga li tuba bi nan retro berkay tay dama ñew fi nga xamé fofu la lepp toré mais tamit depuis le début Willy TV yeen tamit defu len ci ginnaw yeen ngi dima gungé donc buma len gërëmé mel na ni tamba gep len gërëm parce que tay mom fête la won fête la bo xamni depuis ci di def carrièream 4 ans de carrière tamba ñi ngi nan suñu dom ji kañ lay ñew waye nak lo jang rek da ngay bay ba mok biñu démé nak bama xamni jotna pour ñew motax tay ji ma ñëwaat ci suma dekk maam ñew dekk bo xamni fi la gané aduna ci daral bi lañu ma jëndalé xaar biñu ma ngenté donc awma luko sut awma luko gën bu makki sall yëkëti won dekk rek na ñëpp délu seen dekk damay jubal fi direct donc ma ngi leen di béggé événement bi néxon na gis nga xalé ñu ko béggé musuma def li gis nga asaman seen mel jeu concert ba mu lèr donc tamba momako jaral té ma ngi leen di xiaré wat bu baaxa baaxa baax Willy TV tamit mention spéciale à vous kenn demul ngeen def ah mais béggé ma ngi leen di béggé bu baax té amna ñu mi démé sax bala ma ñibi Dakar pourquoi pas ma jaarat fa ñu tejj ma remercier ñep yeen Willy sama Willy la awma lo leen gën amu leen luma sut c'est le béggé Willy man Sidi Diop ma ngi leen di béggé bu baaxa baax Willy TV mané Willy TV déglu na ñep Khadija Bouto Oriental ma ngi koy déglu ma ngi déglu ñep yalla na yalla defal leen jamm et merci beaucoup encore contana ambiance assurée avec Sidi Diop Sidi Diop wacce na Tamba ba zéro duma def lu remercier tay ki ma habillé muy geste bu nice borom pont ci maquillage bi digi da yafa mo jaar ci maquillage bi numéro dana jall ci kanam merci beaucoup sama caméra woon bu ñaawul bi ma andal tay jaaratula donc merci beaucoup à la prochaine inshallah ci bi rene émission bu bess